asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke xalifatul haam li tariqatul muridiya di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal maamam sëriñ Tuuba yàlla may ko kattan gu ko liggéey di teg ci nuyoo bi nag soxna Ami Mbakke ak njabootu sëriñ Moustapha Bara gépp di ñaan ci yàlla mi buur may leen kattan ba liñ bëgg a liggéeyal seen baay si Moustapha Bara yàlla may leen kattan guñ ko liggéeyee seen mbokkum taalibe nag moo fas yéene dellu si fii di def benn waxtaan jëme ko ci jàmbaar ju mag jàmbaari lislaam muy Cheikh Moustapha Bara Mbacké ñu gën koo xam sëriñ Moustapha Fati Kan wa illaa ñu gën koo xam ci sëriñ Moustapha Tawfiq ñoo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla dolli ko ca leer te barsàqal muhammadiya njaboot gi mu fi bàyyi nag yàlla na ci yàlla teg loxo fam leen féete woon yàlla leen fi yàlla féete wala ñoo dugg ci waxtaan wi nag ñoo ngi ñaanal njaboot sëriñ Moustapha Bara gépp ak soppee Cheikh Moustapha Bara gépp képp kuy déggee Cheikh Moustapha Bara ñoo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo maa ngi ñaan nag ci waxtaan bii ñuy tàmbali lépp loo xam ne juum naa ko ci maa ngi koy jéggul xam ne nag mbëggeel dafa foor bëgg naa Cheikh Moustapha Bara bëgg góog dem naa ba amatuma ci sago maa ngi ñaan nag njuumte bu ma ci juum rek maa ngi koy jéggul lépp loo xam ne jub na maa ngi koy sant suñu borom subhanahu wa taala Cheikh Moustapha Bara nag ma nga bokk fa mu war a bokk ndax comme ne sëñ Baaray sa baay sëriñ Tubaay sa maam fa nga bokk nga war a bokk Cheikh Moustapha Bara nag ñu tàmbale ci ak gane addunaam ay jaar-jaaram liñ xam bëriwut waaye sunu yéen rek lañ fas yéene fesal Cheikh Moustapha Bara Mbacké mi ngi gane adduna ci dëkk bu ñu naan Louga ci 1928 bi mu gane adduna rek la ay kimtaanam commencé di wër Sénégal ndax bi nga xam si gane na adduna ca Louga ba bis ba dellu see ñu war koo wutal aw tur baayam bu mag ba Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké wax na ci moom keroog wax ju rëy ndax keroog nee na gàtt bi ñuy wëtale aw tur Moustapha ku ko mos yaram aram na sawara nga xam ne gàtt boobee keroog dara luy togg ci cin amuñu ko lépp nit ñi dañ koo daal di giiroo ndax bàyyi ma koddu kase nee na man mii maa doon fees gàtt ba waaye nopp ba nga xam ne sii moom la fekkoon ma jàpp ca yor sama paaka loolu rek la am ca gàtt ba te lépp noonu la ko taale day daal di xëccoo ba amu ci keroog dara luñ togg noonu la ko nit ñi daal di giiroo nga xam ne kon moom ay kiimtaanam foofu rek la tàmbalee di wone wu ndax koo xam si dangaa dugg jamono bis ba dellu si nga commencé di xeel ay murit fii la kiimtaan mën a yem Cheikh Moustapha Bara nag mbiram mas na cee wax tuuti waaye kenn mënu koo jeexal kenn mënu koo xaajal ndax bu ma yemoon ci sëriñ Moustapha Bara Mbacké pour ma waxtaane ay mbiram dëgg ni mu yaatoo ni mu baree fii la ma déwén di fekk waaye su ma tënkoon benn baat ci ma feeñal fi Cheikh Moustapha Bara moo baax Lamine doomi Lamine Ndaw boroomi xar baax nga xam ne kon su ma yemoon ci benn baat boobu rek mën naa ne waxtaan wi day daal di matale waaye kon nga bëgg a waxtaan ak baaxam dëgg kon fi la ma déwén di fekk kon dama koy tënk ci benn baat rek ma xabax ne ma feeñal fi Cheikh Moustapha Bara moo baax Lamine doomi Lamine Ndaw boroomi xar baax Cheikh Moustapha Bara nag bi mu gënee adduna way juróomu tedd wa am demee ba mata dal moo ko jàngal baax donte laa sax lim nekk ak way juróom ba sëriñ Bara Mbacké bëriwut ndax ñi ngi nekk
diggante juróom-ñaari at ba juróom-ñetti at rek la nekk ak sëriñ Baara Mbàkke waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Mbàkke moo ko dalal baax di ko jàngal ba ni mu wujjee sunu borom ba Cheikh Mouhamadou Lamine Mbàkke génne àdduna te 1936 ñu boole koog magam ju sell ja boole koog magam ju tedd ja boole koog sëriñam ba muy sëriñ Modou Baara Mbàkke nga xam ne moo jëkk a wuutu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ci 1936 booba nag wuutu sëñ Baara jafe na waaye taaw bu mat taaw nii lay mel ne Cheikh Modou Baara ndax booba fas yéene na àggale yéene yi sëriñ Baara Mbàkke amoon ci njaboot gi ndax bi sëriñ Baara Mbàkke di génn àdduna ñu ci bari ay tuut tànk lan waaye sëriñ Modou Baara Mbàkke mu sell ma fas yéene leen a wommat fas yéene leen a teete ndax moo fi nekk seen baay waaye dellu nekkat seen sëriñ nga xam ne kon fa mag di féete rek foofu la leen féete woon delluwaat nag fot sëriñ di féete ab taalibe foofu la leen sëriñ Modou Baara Mbàkke féete woon sëriñ Moustapha Baara dañ ko jébbalee sëriñ Modou Baara Mbàkke mu continué di jàng alxuraan di fa jàng alxuraan ba wàcc fa kaamil am wàccee kaamil ba nag sëriñ Modou Baara Mbàkke jël Cheikh Moustapha Baara yóbbu ko Kosa kër sëriñ Mahamadan Kosa nga xam ne sëriñ Mahamadan Kosa moom rek jàngal na ko xam-xam bu bëree bëri lépp lu jullit war a nekk ci lislaam sëriñ Mahamadan Kosa moo ko jàngal am demee ba jàng fa géej ji xam-xam yépp am fa war a xam lépp xam na ko fa mu jóge waat foofa dellu ca magam ja di fa tërbiya nag fas yéenee daw ci ay ndigalam fas yéenee daw ci lépp lu mu ko def loo mel na moo fi Cheikh Baara Mbàkke waaye booba jàppe na ko Cheikh Baara Mbàkke waaye jàppe na ko sëriñ Modou Baara waaye jàppe na ko it ab sëriñam nga xam ne kon sëriñ Moussa Baara diir ba mu nekk ci sëriñ Modou Baara la mag la rakk di nekk ca magam loolu la fa Cheikh Moustapha Baara nekk waaye nag lépp taalibe di nekk ci sëriñam loolu la fa sëriñ Moustapha Baara Mbàkke nekk ban demee ba nga xam ne sëriñ Moustapha Baara yar na ko lu bari ci yaru adduna moo ko def ba mu demee nag ba nga xam si mën naa sañci daara mu jox ko ca ndigal bala ñoo tàmbali ci sañci daara gi rek ñu dellu si waat ci ay way juróom bu jigéen sëriñ Moustapha Baara Mbàkke moomu maamam mi ngi dëkk Tëngéej ci dëkk bu nu naan càkkay ndéem sëriñ Mandiir Kan mooy maamam sëriñ Mandiir Kan moomu ilimaan ju mag la woon ca ndéem mi ngi nekk ci Tëngéej nekkoon fa ilimaan ju mag daa fa jiite ñu mag daa fa jàngale alxuraan lébu yu bari sëriñ Mandiir Kan moo leen jàngale alxuraan sëriñ Mandiir Kan moomu nag mooy way juru sëriñ Ismaahila Kan sëriñ Ismaahila Kan moomu bëgg gum bëggoon sëriñ Touba ak sopp gum soppoon waa kër sëriñ Touba bi nga xam ne Cheikh Baara Mbàkke mu mag ma ku lërente na ak moom ba sëriñ Baara Mbàkke dem këram am lu mu fa doon sakku ji sëriñ Ismaahila Kan moomu yombalal ko ma fàttali rek sëriñ Ismaahila Kan moomu mooy way juru soxna Faati Kan soxna Faati Kan moomu mooy way juru sëriñ Moustapha Baara Mbàkke wu jigéen kon rek sëriñ Moustapha Baara buñ waxoon wàllu kër ndeyam rek ay kilifa yu mag la tax ko am sa maam ay élimaan la daana jàngale alxuraan kooku kilifa la bu ñu demoo ci wàllu kër baayam nag mën naa na sax jërul kenn di ko laajte ndax sëriñ Moustapha Baara sëriñ Baara Mbàkke mooy baayam sëriñ Baara Mbàkke sëriñ Tuubaa mooy baayam nga xam ne kon moom nii rek la war a mën a mel yal nañu ko yàlla dolli leer sëriñ Moustapha Baara waxtaane ko yomb na waaye waxtaane ko jafe na bin dellu see nag ci tey siir ba nga xam ne sëriñ Modou Baara Mbàkke jox na ko ndigal naka bu nu demee ba lolli ba jéem a sañ ci daara ba nu demee ba lolli
mu ànd ak ku ñuy wax Baye Moustapha Sey rahmatullahi alayhi ñu dem Bulkam dal sama kër Mamadou Diaw ba mu demee foofee ba am fay fan rek sëriñ sama maam ne ko sëriñ Baara Mbakke day am na fii sax suufam su soriwut mu ne ko ginnaaw sëriñ Baara am na fi suuf su soriwut nan ma ko won mu ànd ak sama maam mu won ko suufu sëriñ Baara Mbakke soosee muy foofee Tawfeex nekk tey mu ne ko ginnaaw fii suufu sëriñ Baara Mbakke naa dal fii daara ba mu dalee daara foofa nag ma nga fa yebal Baye Moustapha Sey ne ko boo demee lépp luy ñax lépp luy gattax lépp luy aw jën mbaa lépp lu mën a sañ ci daara loo ci am na nga ko xëy andi ko fa Baye Moustapha Sey fas yéene jëfe ndigalam lu ko ab sëriñam digal waaye ndigal loo xam ne si aw turandoom moo ko digal ndax Baye Moustapha Sey moom rek sëriñ Moustapha Baara Mbakke lañ ko tudde nga xam ne kon wëlbatiku na jébbalu ci moom mu dib sëriñam waaye mu nekk aw turandoo moom it mu dem ca sanc ba di daw lum am andi bu xëyee wuti ñax bu xëyee wuti gattax bu xëyee wuti jën ba nga xam ne sun borom subhanahu wa taala jàppale na ko ca ba sanc boobee taxaw ba dëgër sëriñ Moustapha Baara daal di sanc gam fay sanc nag booba fu mu dundalee yàlla wéetalee yàlla rek moo tax mu doon sanc daara ba mu fa sancee ul na fa jàngale na fa alxuraan yar fa ay taalibe teg leen ci yoonu lislaam rek moo taxoon muy sanc daara ndax sëriñ Moustapha Baara lépp lu neexul yàlla ku ko ca xool doo ko ci siin ndax nee na man ànd ak nit ànd ak kenn benn mètre ci lu neexul yàlla ànd man dong dafa ma koy gënal ànd moom dong nag mooy ànd ak yàlla mooy ànd ak yonente bi mooy ànd ak Sëriñ Tuubaa waaye nee na lu neexul yàlla duma ci ànd ak nit benn mètre moo xam doom la moo xam taalibe la lu neexul yàlla daal bëggu ko tey bëggu ko ëllëg bëggul ku koy bëgg lan moo nekkoon ci moom mooy fas yéene nekk jullit akkan fas yéene nekk taalibe Sëriñ Tuubaa ba mu sancee Tawfeex booba jamono ji metti na naqari na waaye booba mu wéttali ko yàlla yàlla nee na inna allaha maa sabirina nga xam ne yàlla kon moom nee na ànd na maag way muñ yi moom mu toog foofee fas yéene muñ jafe-jafe yëpp lépp lu du mettit sëñ Moustapha Baara muñ na ko foofee waaye yàlla sunu borom subhanahu wa taala nga xam si képp ko am moo la amal képp ku nekkal moo la nekkal mu féete woog yàlla moomee sëñ Moustapha Baara nag maanaam doonul woon képp koo xam ne si day wax nit ki lu ko neexul mbaa mu lay jay mbaa mu lay wax loo xam si bëgg sa la tax mu la koy wax lépp lam lay wax mooy yàlla nee na yonente bi nee na Sëriñ Tuubaa nee na ndax yaakaar naa ne booba àll ba metti na ndox xamul ndax li ñuy wax ndoxum déeg la booba la nit ñi daa jëfandikoo nga xam ne kon wàcce gu mu wàcce woon boppam ngir yàlla rek a tax ndax ku mel ne Sëriñ Tuubaa di doomi Sëriñ Baara Mbakke bu ma nee nekk ay sakkati gattax am ñax di ko wër nga xam ne kon moom wàcce gu mu wàcce boppam rek moo taxoon ndax yaakaar naa ne sunu borom boole na ko ca kilifa yam faggul loo xam ne sii su bëggoon ab terrasse wala ab étage sax tey da dana ko fi bàyyi waaye booba ab étage ñoru ko ab terrasse ñoru ko lan moo ko ñor mooy fas yéene nekk taalibe Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñoroon fa yaakaar naa dara lu yëfi àdduna waxu ca woon dara wàcce woon na boppam da nga daan ñëw Tawfeex ca mbaar ma fekk mu toog ngay laajte Sëriñ Moustapha Baara fekk booba mi ngi toog ndax booba boo daa dégg aw turam da ngay defe ne boo ñëwee dañ lay ubbil ay bunt nga doog a àgg ci moom waaye booba moom boo ne tëll Tawfeex ca mbaar ma da ngay jàkkaarloogu moom mu toogaay bu sell ba toog ca bang ba jublu penk
ngàbb kaamil ba nga xam ne kon kii moom doonu wooy nëbbutu kenn lan moo ko ñoroon mooy fas yéene doon taalibe Sëriñ Tuubaa fas yéene wéetal yàlla ca mbaar ba rek moo ko ñoroon Sëriñ Moustapha Baara nag mën naa ne jullit xàqan la taalibe xàqan la wali yu kamal la ndax sunu borom subhanahu wa taala mooy melal nit ki nu ko neex waaye Sëriñ Moustapha Baara yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko melal nii ndax koo xam ne si mënoo dem fenn di liggéeyaan mënoo dem fenn di ñaan lan nga man mooy toog tawféex ca mbaar ma wettali ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala waaye yàlla moom it mooy xéwale ku ko neex ba Sëriñ Moustapha Baara Mbakke yàlla xéwale ko ba sanc ba dëgër ba neex lool nga xam ne kon tey wéetal gëm wéetaloon yàlla rek la ko yàlla fayee tawféex googee nag ba mu sanc daara nekkoon na faak ba mu sancee daara ja ba daara ja taxaw nekk na faak Baye Moustapha Sey ak ku ñuy wax Baye Majjayla Jóob ak ku ñuy wax Baye Mor Sall ak ku ñuy wax Ngañ Mbeng ak ku ñuy wax Moustapha Thiam ak yeneen tur yoo xam ne si man xaw naa leen fàtte waaye ñii ñoom bokk na ci ña nga xam si ñoo nekkoon ca daara ja daa ko demal ca tool ya daa ko liggéeyal waaye Sëriñ Moustapha Baara moom dafa nekkoon kenn koo xam si moroomam yombut ndax nee naa Sëriñ Moustapha Baara nangul na tëkkale waaye nangul dendale Sëriñ Moustapha Baara nag ndax bi mu nekkee foofu nekkoon na fa ak ay kilifa nekkoon na fa ak ay taalibe yu mag waaye kilifa yam fa nekkoon joxoon na leen seen wàccuwaay joxoon na leen cër boo xam ne si cër bu ñu jox kilifa rek jox na ko kilifa yam fa dëkkaloon ndax tund wa rek dëkkoon na fa ak ay kilifa yu mag koo xam si ñu ràññee ko ci koo xam ne Sëriñ ko sa Suloo Mbakke ak ku ñuy wax Sëriñ Bàcci Ka ak ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Sidi Lo ak ku ñuy wax Alaaji Mat Soxna Jóob ak sama maam ma jaw nga xam ne kilifa yooyu la fa fekkoon ak ku ñuy wax Sëriñ maam Moodu Binta Caam ak ku ñuy wax maam Mbakke Caam nga xam ne kilifa yooyu ba mi sañ ci tawféex ñooñu rek la fa fekkoon ak yeneen i kilifa yu ma fàtte waaye ba mu ñëwee jox na leenu cër jox leen seen wàccuwaay li nga xam si moom la dëkkandoo bi seq ak moroomum dëkkandoo Sëriñ Moustapha Baara matale noo la yàlla nañu ko yàlla doole fayal Sëriñ Moustapha Baara nag wax ci moom dana ma jafe lool ndax xër goo xam si xër naa ko ci moom waaye nag taalibe bu bëgg ab sëriñam wala taalibe bu fonk ab sëriñam rek mooy jéem a waxtaan du ceeginu damaa am xam-xam ndax sama alluwa soriwul jënguma waaye nag taalibe sañ naa fesal yéeneem ci ab sëriñam Sëriñ Moustapha Baara Mbakke yal nañu ko yàlla dolli leer njabootam gi fi bàyyi rek yal na ci yàlla teg loxo ndax yaakaar naa ne tawfeex tey bu nekkee ne lam ne woon xamu kuy fekk ak ku dul fekke waaye dana mas a neex nga xam ne kon dana mas a neex joojee moo wax rek tey moo yegg si fii ndax tollu taay yaakaar naa ne bu toogoon ca mbaar ma ñetti kër mbaa ñeenti kër rek moo fa nekkoon waaye boobu mu wéttali ko yàlla toog daan ne tawfeex day xamoo ku dul fekke ak kuy fekke waaye dana mas a neex ndax li may wax rek bar na dëkk bu neex boobu wala bis bu neex boobu kaka tax a neex fekkewu ko ndax donte la Sëriñ Moustapha Baara moo tax dëkk baa neex tey waaye bi mu neex tey fekkewu ko bare na bis bu neex boobu ka ko tax a neex fekkewu ko mbaa bu ko fekkeet bin ko fekkee tëlu ko ndax bisu Tuubaa di màgg Tuubaa gi nu weesu rek neexit bi mu neex yéeme na waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam si moo tax bis bi neex fekkewu ko kon nga xam ne lu neex lu ne la ka tax a neex ba mu koy tax a neex fekkewu ko yàlla na yàlla doole fayal mag ñu baax ñooñu Sëriñ Moustapha Baara nag damaa yaakaar ne moom fàggu teefug sunu borom rek la woon ndax koo xam si dangaa nekk sit xàqan nekk wali kamaal fonk nga say dëkkandoo joxoon nga cër taalibe yi te xam ne moom ak dundam
amul kenn dara lu ko ci waay mën a jam lépp loo xam si seqoon na ko taalibe yi matale na loola ba nga xam ne si nag dem na lam fa war a nekk sunu borom subhanahu wa taala may ko fa ndimbal may ko fa njaboot sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam si ku baax moo la baaxal ku mel neneen moo la melal neneen waaye moom wétlikoo na yàlla ba xoolut oto bu rafet xoolul mbubb mu rafet xoolul kër gu rafet lam xool daal mooy fas yéene julli te fas yéene dimbali jullit yi fas yéene nekk taalibe Sëriñ Tuubaa fas yéene nekk jullit xaqan Sëriñ Moussa Bara yàlla nañu ko yàlla doolee fayal njabootam gi mu fi bàyyi nag yàlla na ci yàlla teg loxo ci barke Sëriñ Bara Mbakke baay bu ma dellu siwaatee ci ak génn addunaam ndax li tax ma ne ak génn addunaam njariñul murid yi la ak dugg addunaam njariñul murid yi la ndax gàtt bañ ko doon wutalew tur Sëriñ Bara nee na ku ko mos yaram araam na sawara nga xam ne kon gàtt boobee ña ko mosoon seen yaram araam na sawara kon xam nga ne ñooñu gan ak adduna Sëriñ Moussa Bara Mbakke seen njariñ la ak génn addunaam it li tax mën a njariñul murid yi la keroog bi mu génne adduna Cheikh Sidi Muxtaar Mbakke mii yàlla na fi yàgg lool te wér keroog wax na fa wax ju rëy ndax nee na ñam yi ñu doon ñaanale Sëriñ Moussa Bara ku ko mos yaram araam na sawara nga xam ne kon yaakaar naa ne yaar yooyu bariwut ku mi daje ci yow koo xam si ñam wan la doon wutale aw tur ku ko mos yaram araam na sawara ñam wan la doon ñaanale ba nga génnee adduna ku ko mos yaram araam na sawara bariwut ku mi daje ci moom bàyyi ma ko du kase moomu rek Sëriñ Bara Mbakke moom waxoon na ci moom wax ju rëy ndax keroog ba nga xamee si ne ni ngi wutalu tur Sëriñ Moussa Bara moom ma doon fees gàtt ba nee na man nopp ba rek laa ca am la ca des lépp ne dañ koo xëccoo nga xam ne kon moom Sëriñ Bara Mbakke waxoon na ca moom wax ju rëy ndax Sëriñ bàyyi ma ko du kase dafa nekkoon taalibe Sëriñ Bara daa ko muritu ba Sëriñ Bara Mbakke gërëm ko Sëriñ Bara ne ko ma ko du kase doo lakk adduna doo lakk àllaaxira lay firnde ja rek mooy bàyyi ma ko du kase daana fekk ay taalibe yu teg seen attaaya di tàngal ba baraada ba tàngu lool ba bax bàyyi ma ko du kase ñëw tëru ko naan ko mbaa mu fekk ay taalibe yu teg seen kafe di tàngal ba kasteer ba bax mu jël tëru ko naan ko mbaa mu fekk ab forne bu yanj bu def ay xal mu jël xal yooyee ëmb ko ci mbubbam di dem nga xam ne kon la ko Sëriñ Bara Mbakke ne woon doo lakk adduna doo lakk àllaaxira lii ay firnde la ci waxtaan wi nag maa ngi ko jagleel groupe sopp Cheikh Moussa Bara Mbakke mii ma fas yéene fee dugal band yi groupe sopp Sëriñ Moussa Bara mi nag su ngeen ma déggee maa ngi ci biir su ngeen ma déggul maa ngi ci biir maa ngi leen di bàyyiloo xel nag yéen groupe bi Sëriñ Moussa Bara Mbakke mi ngeen soppoo ba wutal ko groupe kenn yebu ko woon li ma leen di xamal mooy groupe bi nan ci waxtaana luy jariñ ab taalibe nan ci waxtaana luy jariñ ab jullit waaye buñ ci wax kenn dara loo xam si dañ ñu ci xeeb mbaa ñu ci fonkati ndax Sëriñ Moussa Bara mi ngeen sopp kenn ñemewu ko woon kenn mës koo yab kon nag nan fexe ba kuy wax ci groupe bi na nga wax luy jëriñ ab taalibe na nga wax luy jëriñ ab jullit na nga wax loo xam ne si ku ko dégg sa xel dem ci Cheikh Moussa Bara waaye nag WhatsApp dafa am melokaan woo xam si daf koo melokaanoo ndax mën nga cee wax lu baax mën nga cee wax safaan ba kon nag nan fexe ba WhatsApp bii buñ ci wax nan ci wax lu baax lu ñuy jëriñ tey ak ëllëg ndax yaakaar naa ne buñ ci waxee lu ñuy jëriñ tey ak ëllëg duñu ko rëccu tey duñu ko rëccu ëllëg li ma leen di xamal daal mooy buñ ci wax kenn benn baat boo xam si dan nu ko xeede mbaa ñu naan lii day warul leen ko woon a wax ci groupe bii dama bës ne daal mooy ñu wax luy jëriñ jullit wax luy jëriñ ab taalibe loo xam si buñ ko waxee suñu xel dem Sëriñ Moussa Bara
yéen ñi sopp groupe bii nag ba wut ko yal na Serigne Moustapha Bara Mbacké fonkal boppam yal na leen Serigne Moustapha Bara Mbacké sopp boo ñëwaatee ci melokaanu Serigne Moustapha Bara la ma lay xamal rek bari na turandoo yoo xam si bàyyi na ko fi ndax maa ngi wax naan bàyyi na téeméer ak fukk ak ñeenti Moustapha yoo xam ne yépp moom lañ ko tudde Moustapha nga xam ne kon bari na ku ni naw ci alal mbaa ñu lay naw ci xam-xam te bàyyi woo turandoo yu toll nii mu bàyyi waaye loola lay tegtal ba mooy jikkoy Cheikh Moustapha Bara melokaanu Cheikh Moustapha Bara Mbacké rek mooy wanewaat foofu ndax yaakaar naa ne nit ñi ñoom defuñu